venger wu si sama gel bu mën a fen moo tax ma bëgg ko takk toroxal ko digg Sénégal ba ñëpp teg ci seen bët su ma paree dootu ko defati. Story time. mu ne ma Divine man sama copine dama génn ak moom avant may génn dama tase ak moom mu ne ma mu nekk xale bu baax mais nag il était vraiment pauvre yaayam ak papaam yëpp nekkoon ci torof mu ne ma jël papaam du yóbbu ko ci sama entreprise parce que man directeur d'entreprise bu mag laa fi biir Sénégal mu ne ma yaayam ma jàppale ko ubbil ko cantine bu rëy marché HLM mu ne ma grande dame la su ma tuddoon turam nit ñi xam ko. mun ma xale bu jigéen bi moom wax dëgg yàlla du ñàkk sénégalais yi am na ñu ko ci xam parce que léegi réseaux sociaux yi te moom fës na daal foo ko gis bu ma ko waxoon turam ñëpp xam ko mu ne ma maa ko génne ci niveau 0 yóbbu ko ci niveau 100 mu ne malgré tout ndekete xale bi yemul ci man te loolu la ma doon gëmloo mu ne man bi ma commencé def ay soupçons ci moom mooy bi nga xamante ne nii moom nag bi ñuy génn il était vierge musuñoo nangu def rapport parce que dafa doon wax toujours elle se préserve pour le mariage mu ne ma may dafa dem ba flirte bi ma doon def ak moom sax daf ko commencé bañ su ma koy invité sax day rasu mu ne ma ndeysaan moom xamul ne man ci dëkk bi laa dëkk Boy Dakar laa mu ne ma boole ma samay wax dama ut ku ma koy toppal moom moo ma wax ne ma xale bi yemul fu ne mu nga fa li muy woote nekkul ci moom mais man bëggoon naa xam il était capable d'aller jusqu'à où mu ne ma xolal ma boole fay xaalis benn góor ne ko mu doxaan ko uniquement invité ko iri ko mu ne ma xale bi daanu ci panneau bi mu ne ma gis nga ba mu ko doxaanee sa jour ba mu ko jox rendez-vous mu ne ma xale bu jigéen bi dem appartement am def ak moom lu ko neex waa ji ne ma wax dëgg yàlla elle l'a fait mu ne ma te waa ji nee na ma elle n'était pas vierge bi mu nekkee ak moom donc kon yemutoon si man kon commencé woon na ko avant mu ne ma taxolal lépp laa koy defal dama koo bëgg ba gëmewuma ko nekkate moom mi ngi nekk si dëkk bi di sàmm boppam te pare nag heure bu ñëwee di ma gëmloo ne moom mi ngi téye boppam donc moom dafa prévoir doon defaraat ndawam pour ñëw sëy ak man dootu ko defati mu ne ma gis nga waa ji ma ko booleel newoon naa ko mu photo ko neew ma ko nag mu vidéo ko ndax léegi dëkk bi wóorul mais photol na ma ko photo yoo xamante ni c'est crédible mu ne ko weddi buy wan ne moom elle fait ces choses mu ne ma xolal maa ko def exprès ma ñëw kër ga pour la première fois mu ne jour boobu bi ma ñëwee rek ne ko tijjil téléphone bi rek mu patiné lu tax may jël ci sama téléphone lii ma ne ko xëy tijjil téléphone bi nee na mu tijji ko rek ma xool téléphone yi gis message yi waxtaan ak góor yi lu ko neex la doon def mu patiné tiit baal ma ak dootuma ko defati genre ma ne ko non non t'inquiète baal naa la amul benn problème mu ne ma ndeysaan xamul sax li koy dal si xamul li ma koy waajal mu ne ma gis biñ ci tegee 1 mois ma yóbbul ko waru gar période boobu nag mu ne ma elle était sage toog dematul fenn dafa tiit mu ne ma yóbbul ko waru gar bu rëy commencé nag giif pour moom fàtte naa mu ne xamul ne man je me venge nii te commencé naa ko mu ne ma fiñ toll nii mariage am di ngeen ko dégg ci réseaux sociaux yi ku siiw la Sénégal ma ne ko tey moom kaa bu luur laa yor nag Divine waay mu ne ma xolal bés bu jour mariage bi laa fas yéene génnee photo intime yëpp ci biir parents yi ñëpp teg ci seen bët mu ne nag te duma ko fas yéene fase damay bàyyi bañ takk sëy bi su paree ma ne ko xam naa li nga nekk yëpp mais dama la fas yéene téye mais dama bëggoon ñëpp xam ni nga nekkee ba pare balaa ma laa dugal ci sama biir kër mu ne ma waaye gis na bu ma paree si moom ba dugal ko sama biir kër mu ne ma dina xam ne mburu dina daj lu mburu dajul ci daal mu ne moom dina ñaan yàlla dee te waxtoom jotul li ma ko fas yéene def yëpp tax duma ko wax. nag àdduna lépp teranga la même bu fekkoon dala rayal sa taaw war nga ko mën a suturaal jigéen kenn du ko toroxal man nag dama ko te maa ngi moccaale ci suuf mais yéen tamit sañ ngeen si wax seen conseil vraiment elle mérite tout sauf ñu koy toroxal ci biir nit ñun tamit kenn rawuñu dañoo mën a war trop waaye nag jigéen kenn du ko toroxal encore une fois.